ndeysaan dama toog ak benn bés damay wax ak Ibaadu Rahmaan mu ne ma seen sëriñ si doomi sëriñ si léeg-léeg ñu wax loo xam ne dafay uteeg diina ma ne ko il faut nga bàyyi xel ne doomi sëriñ ak sëriñ du benn te gis-gis bi nga am pour ne doomu sëriñ mën naa juum gis-gis boobu bàyyi amoon na ko ma koy nettalil waxu bàyyi jooju muy wax ci kaset te boo ñëwee ci tafsir bi da nga ko fekk waqul alhamdulillahi allati lam yattaqis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabirhu takbira ma ne ko boo demee foofu da nga fekk Cheikh Ibrahim di wax ne radiyallahu anhu yàlla ci boppam wax na yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko waxal ne maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne jàpp doom maanaam amul doom amul kuy bokkaale moom ci nguuram gi ma ne ko loolu bi ko bàyyi di firi ci kaset ak ci téere bi la amoon doom fu ñu jëm ndax doomi sëriñ ci ñoo yàq diine ji kon gis-gis boobu bàyyi ñi sax delaan da ko am boo demee tafsir bi da nga dégg mu ne la anna sha'nal bann wa azimun inda al bashar mbiri njureel mbiru doom dafa màgg ci nit ñi boo nekkee doomi sëriñ dafa am cër buñ lay jox ndax cër boobu dina nangu nag wala nangu ko dinañ ci ñëw incha allah ci kanam bàyyi ne falaw kaana lillaahi walad la abadnaahu yàlla bu amoon doom danañ ko jaamu walaw kaana lillaahi walad wa kaana maa kaana laa budda an yattaqisa sharikan lillah bu yàlla amoon doom li nekk danañ bokkaale yàlla de ndax yàlla day wax daganal doom ji araamal yàlla day bëgg a taw day wax ne day bëgg a taw doom ji ne ko du taw dégg nga bàyyi ne fal anbiyaa boo ñëwee ci sëriñ ci léegi mu sëriñ ñëw ne dafa araam ndax bu ne dafa dagan dafay jëriñ ñeneen wala nga exemple nga ñëw ne sëriñ bi ne dañ may doonu doomu sëriñ ne duñ ko doonu léegi nag xam nga boo toppee li doomu sëriñ bi wax da ngay bokkaale sëriñ bi da ngay ñàkk jëfee da ngay ñàkk nangu waxu sëriñ bi te il faut que ñu xàmmee doomu sëriñ ak sëriñ misi nee na sëriñ bi li ko def sëriñ ci ruu gi la ne alors que doomi sëriñ bi moom li ko def doomu sëriñ ci yaram bi la loolu ko utalee taalibe bi mooy yaram bee ko jur léegi nag taalibe bi daa bàyyi baayam bi ko jur ci yaram ñëw nekk doomi ruuxu ci sëriñ bi nag doomu sëriñ bi bu bàyyiwut yaram gi ñëw nekk doomi ruuxu moo ngi nit ñëpp a yem baayam mën naa daganal mu araamal baayam mën naa wax lii dafa dagan moom ne lii dafa araam fekk ci bakkanam la baayam mën naa wax dañ may donn mu ne duñ ko donn parce que bu nangoo ne dañu doon baayam rek day jàpp ne kon ña ko waroon a uutal ci di ko jox addiya dootu ko jox addiya ñoom dañ ko ne di ko jox addiya ndax nit ñi li tax ñu koy sukkal du maqaamaam waaye maqaama baayam ak taxawaayam baayam ci diina moo tax ñu bëgg ko te koo bëgg war nga koo jox daraja yëkkati koo bëgg mën koo teral comme ne alquran waxee bi Cheikhul Xayr bi wax fan lañ taxaw pour yëkkati doomi Cheikh Ibrahima yi doomi Cheikh Tidiane ñooñu mu indi aaya ja qul laa as'alukum ajran ilal mawaddata fil qurba mooy bëgg ñi jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo seetee kon képp koo xam ne da nga jege yonent bi alayhi wasallam surafaa yi dañ la war a bëgg nit ki nag boo ko bëggaa da nga ko yëkkati darajaam da nga ko darajaal boo ko bëggee da nga ko may hadiya mooy may doo ko sarax mais da nga koy may kon su ko defee loolu tax njabootu yonentu ñu leen di may aaya jooju nag ku gëm ne Cheikh Tidiane moo doon yonentu noonu ngay def njabootu Cheikh Tidiane donte njabootu Cheikh Tidiane njabootu yonentu lañ ba tey dégg nga noonu ngay def njabootu baay parce que njabootu baay moom mën nañu wax ne seen silsila du bokkuñ silsila surafaaw yi waaye da nga leen jox daraja ngir baay Cheikhul Xayr moom boo da nga koy teral ngir ne shérif la teral njabootam ngir ne shérif lañ waaye tamit teral ko ngir moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci aaya ji booy teral njabootu Cheikh Tidiane da ci duggaale ndax sëtam la booy teral njabootu yonent da ci duggaale moom gën naa yaatu wala ku laalin seen doom yi dañ leen teral ngir seen maqaama bàyyi moo tax bàyyi na fa anbiyaawu lahum awlaadu xayru saalihin yenentu yi am nañ doom yoo xam ne duñ saalihina wala awliyaawu lahum awlaadun xayru saalihin waaye tamit wali yi tamit am nañ doom yoo xam ne baaxuñ maanaam am nañ doom yoo xam ne fañ tegoon seen tànk ci diina teguñ fa seen tànk wali bi day gëm léppi diina yenentu bi gëm léppi diina waaye doom ji day gëm lenn walis leen yenn ci wax yu sëriñ bi da koy arrangé yenn ci waxu sëriñ bi du ko arrangé suba loolu tax ñu ne xayru saalin mooy baaxuñ
walakin maa yemnaw zalika min rafaati qadri awlaadi waaye loolu terewul nit ñi dégg nga ñu ngi seen daraja mu yëkkati ko ci xoli nit ñi li maqaami abaihim wa ajdadihim nit ñi dañ leen di jox cër ngir seen baay ak seen maam fa li haza jaru fasadan fi kabiran ila haza din lay jox cër googu ñu leen jox cër ngir seen maqaama baay ak seen maqaama maam yi loolu tax ñoom ñu yàq bu rëy jëmale ko ci diine ci mooy diine day wax nangam yaa ngi dem masalan diine yonentu wax ci hadiis ne xalifa yàlla day am jamono bu nekk dégg nga xam ne kon ki tey xalifa yàlla tey mu utu ki ne démb ñu taxaw ne la dégg nga diw liñ ko doon parce que seen doom la seen baay la dégg nga bëgguñ kenn doonu seen baay te kat yàlla ba muy jox seen baay mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàgguwu leen réunion ak ñoom te tey boo demoon ci njabootu yonent ñenn ci njabootu yonent bi boo leen waxee Cheikh Tidiane doon yonent bi dañuy bañ dégg nga ndax ñoom bëgguñ ko doon yonent bi boo demoon tey ci njabootu Cheikh Tidiane nga ne leen tey am na ñuy oote ne ñoo doon Cheikhu Tidiane muy Cheikh Ibrahim Niass ak ay taalibeem dañ naa la Cheikhu Tidiane kenn mënu ko doon li wali ne doon aadama ila nafsi sama tànk ma may ñaari tànk maa ngi ko teg ci wali bu nekk la ko dalee aadama ba bañu walbatu kon kenn du fi ñëwati ku mel ni Cheikhu Tidiane dootu amati ci kaw suuf naka noonu dañ ne indil na laa yasra wali wala yasqa ila min bahrina ku fi mën a ñëwit ci géeju Cheikhu Tidiane ngay naan rek keneen dootu fi dara dégg nga léegi-léegi sax bu leen neexee ñu indi waxu Cheikh Tidiane waxu bàyyi boo xam ne bàyyi dalay wax ne wa hada abul fayd qutbun faridun bi kulli usurin wa hada umami dañ la wax ne bàyyi nee na bàyyi sax moom nee na Cheikhu Tidiane mooy borom faydu bi bàyyi sax moom nee na Cheikhu Tidiane mooy xutbu fardu jaameo si jamaan bu nekk bi kulli usurin wa hada umami wa hada salilun li xayril baraya wa sultaanu kullil qutubi al jisaami nga xam ne xutbu yëpp bàyyi ñes nee na Cheikhu Tidiane moom mooy seen buur mooy ki nga xam ne buñ gëlëmee moo leen di gindi man nañ la indi waxu bàyyi pour wane ne affaire bi Cheikhu Tidiane rek la noonu ngay demee dégg nga léeg-léeg kon nga gis ne Baye wax na ci Cheikhu Tidiane wax yoo xam ne day mel ni du dara léeg-léeg nga gis Cheikhul xëy armu fekk ñoom noonu lañ mel bu ñuy wax ci ki nga xamee ne mooy seen sëriñ dañ koy ràngal lépp dañuy jël sax maqaam yi am ràngal ko maqaam yëpp noonu lañ mel kon Cheikhu Tidiane mooy xutbu fadu jaame jamono bu nekk kon nit mën na ci wékku ne kon Baye du xutbu fadu jaame affaire bi daal Cheikhu Tidiane la ak taalibe mi ku nekk ak la nga jot Cheikhu Tidiane la nga doon Cheikhu Tidiane ku bëgg a inkaar mën na ko jël utiliser ko waaye Cheikhu Tidiane jamono bu nekk mooy xutbu fadu jaame ndax xalifa yàlla bu nekk si sa jamono yooyu yaay Cheikhu Tidiane ndax Cheikhu Tidiane mooy borom mëdët te xalifa yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy saahibul imdaad mun su ko defee loolu dafay am su ko defee nag doomu sëriñ nu mu mën a mel da nga koy jox cër ndax baayam léegi nag loolu nag il faut mu xam ne cër bi ko nit ñi jox baayam a tax waaye doomu sëriñ agut ci niveau baayam sëriñ bi wax mu uteeg moom su boobaa ku ko topp rek wan nga gannaaw sëriñ ba topp doomu sëriñ ba su boobaa bokkaale day am foofu bokkaale nga foofu léegi nag am na ko hijaabam dagg moom du bokkaale waaye am na koo xam ne hijaabam dagg doomu sëriñ bi day wax sëriñ bee ko indi woon kooku dafa réer dañ ko war a dimbale pour mu xàmmee doomu sëriñ ak sëriñ kon su ko defee loolu tax nag ñu dawal ak yàq gu mag ci diine ci dégg nga parce que li ci ëpp ñàkk nangu ko doonu sa baay intérêt bi du nekk diina waaye intérêt bi dafay nekk koom-koom bi ak daraja bi ak mbooloo mi moo koy sabab kon su ko def dañuy dem ba nga xamee ne ñoom intérêt bi seen intérêt dootu nekk te diine ji continuer comme ni ko yenentu jàngalee waaye dañuy nekk rek ñoom kër gi am doole continuer intérêt boobu la ñuy gën di xool nit ki nag mën nga comprendre loolu même yow ci sa kër baay même feneen ak feneen mën nga comprendre xam ne intérêt kër gi la ñuy défendre te su ko defee loolu dafay faral di am su ko defee nag bàyyi ne intasabu ila salihina wa hum xayru saali ñoom dañuy askanoo seen baay yu baax yi waaye fekk ñoom baaxuñ dégg nga bi maanaam baaxuñ mooy dañu utee seen baay dégg nga comme bu yàlla amoon doom léeg-léeg yàlla wax ni doom ji ne di laa yaqiloon yaakaar naa baay bu waxee doom wax soo amee xel ba wax ngaa mën a ànd ak baay ji waaye nag am na koo xam ne amul xel sëriñ bu waxee doomu sëriñ wax ñu utee wan ngaa ànd ak doomu sëriñ bu newoon ci dëgg du uteeg baayam doom bu newee ci dëgg du uteeg baayam léegi nag fa afsadu diin ñu yàq diine ji wa taaba'umu naasu ala zalik nit ñi topp leen ci loolu walaw kaane lillaahi waladun bu yàlla amoon doon isan maa yakunu bàyyi mu ne bu yàlla amoon doon kon luy xew comme yàlla amul doom doomi sëriñ ci ñoo mën a yàq lii rek kon bu yàlla amoon doom luy xew dalaa kulliyaale kon su ko defee ibaadu beeg na xam ne kon doomi sëriñ bi ak sëriñ bi du benn sëriñ bi moom dafa mat moo tax waxam du uteeg diina waaye doomi sëriñ bi moom matut nit la comme ñëpp dégg nga su ko defee moom mën naa uteeg diina
ko defee bu ko tuubee yàlla mën na ko baal kon ala kulli haal du tere tamit ñu màggal doomi sëriñ si ndax seen baay ndax ñoom buñ leen di jox addiyee jox leen addiyee ndax ñoom ndax seen baay buñ leen di màggaluñ ndax ñoom ndax seen baay ndax ñoom xañ na liggéeyuñ dara ci diine ji seen ñi tamit seen baay lañ leen di xoole ko defee taalibe bi du tere dana leen ormal dana leen màggal waaye mu xam fatt bi dox seen diggante ak seen baay buñ uuteeg seen baay uuteeg diine ji ñu jàpp diine ji bàyyi leen comme sa waajur lu mu kawe bu la ooyee ci loo xam ne dafa uuteeg yàlla da ngay féetee yàlla waaye di tere yow nga kon ne jëfante bu rafet